باعوا فضولا بذكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا بالمناجات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi siyaare di bal aq di bal aq di ñaan yàlla boole ñu jéggal fas yéene àggale waxtaan yi ñu doon def ci Abdullahi ibnu Mas'ud di kenn ci saxaabatul kiram te ñu ko waxee woon rek ci nettali yenn ñi ngi nettali ñu wax ne moom moo nekkoon juróom-benn ñëkk wuy si lislaam di koo xam ne itam maanaam gàddaay na ñaari gàddaay yëpp ànd na ak rasulullah ci xare yëpp sallallahu alayhi wa sallam doonoon koo xam ne itam julli na ci jàkkay ñaari xibla yi ànd na ko ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam muy koo xam ne suñ borom taw feexal na ko ci alxuraan ji itam muy ki nga xam ne moom moo ko njëkk a biral foofee ca Makkatal Mukarrama ci jamono joo xam ne jamono ju xat la ñoo xam ne bakkanam sax mënoon na caa des waaye ci ngëm-ngëmam ak itteem ak pas-pasam ñu jaayante yëkkati kàddug alxuraan bi kàddug suñu borom ca Màkka mu jural ko fitna waaye teewul muy ndam lu rëy loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala defal na ko bokk itam ci nga xam ne yonent bi tuddoon na leen ci ñeent ñi mu tuddoon wax ne gën leen jëlee maanaam alxuraan si ñoom mu bokkoon ci bu wér a wér di taw fekk koo xam ne itam suñu borom defal na ko suñu borom itam defaloon na ko tawfeexu moom mooy ki rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon alxuraan ngir mu dégg ko ci keneen koo xam ne du moom muy tawfeex gu rëy boo xam ne jàngal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lenn ci ay suuratu Nisaa ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay rongoñam rogalaat lépp di tawfeex yoo xam ne rek suñu borom subhanahu wa taala defal na ko defal ko itam tawfeexu mu dund ci islaam faatu ci islaam ñi koo xam ne dundam yëpp rek dafa dell ak njariñ ñi koo xam ne Seydina Aliyu karramallahu wajhahu seedeel na ko jikko ju rafet seedeel na ko itam jotaay bu am doole bu am solo nga xam ne wax na ne Seydina Abdullahi ibnu Mas'ud ku rafetoon jikko la waaye ku sàmm woon la itam waaye itam koo xam ne toog ak moom rek lu feesoon dell ak ay njariñ la loolu lépp di ay njàngat yu rëy yoo xam ne mën nañ koo def ci moom te bokk na ci muy jikko ju rafet jooju nga xam ne moo nekkoon ci moom nga xam ne ku tuuti la woon ci saahir amutoon lool kattan ni ci zaahir waaye teew suñu borom kattan loon ko ci baatin tawfeex xaloon ko itam tawfeex yu bir a bir muy koo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bokk na ci li ëpp ci li yóbbu nit àjjana mooy ragal yàlla ak am jikko ju rafet waaye muy koo xam ne ku ràññeeku la ci ragal yàlla googu waaye itam ku ràññeeku la ci xusnul xuluq googu muy jikko ju rafet nga xam ne mbooleem saxaaba yi yëpp rek ëmbaloon nañ ko cofeel googu seedeeloon nañ ko itam jikko ju rafet jooju nga xam ne Seydina Ali karramallahu wajhahu seedeel na ko muy ko sàpp ñu ko Seydina Ali seedele woon lépp rek da ngay gis ne tawfeexu suñ borom la ñu wax itamit ne ci fanam yu mujj Seydina Usmaan ibnu Affan radiallahu taala anhu dikkal na ko di ko laaj ñu koy laaj lan mooy li nga xam ne xëy na moom nga am njàqare mu ne ko xanaa ci samay bàkkaar ak moom ni mu nekkee saxaaba boo xam ne ku tedd la ku yëkkatiku la waaye gis nga rek muy wane ne moom lu ko tiital moom mooy ay bàkkaaram ba mu ko laajee itam lan mooy li nga xam ne yaakaar nga ko mu ne ko li ma yaakaar moom mooy yërmande suñu borom subhanahu wa taala waaw loolu lépp di ay njàngat yu am doole nga xam ne doomu aadama bi nga xam ne dafa sóobu ci yoonu suñu borom di sàkku ngërëmam war na bokk ci li nga xam ne daf koy bàyyi xel fu mu toll moom mooy tuub dëkke tuub ndax doomu aadama suñu borom du koo bind ci ñàkk a mat waaw da koo bind ci néew kàttan da koo bind ci néew doole da koo bind itam ci lot ak tële nga xam ne la koy mottali moom mooy dellu gi muy dellu ci yàlla
def gi muy def sunu borom muy kàttanam di dooleem tuub gi nga xam ne daf koy tuubal fu mu toll te dëkke ko nga xam ne moom mooy la muy sàkkoo ak set la muy sàkkoo dellu itam jamono bu nekk itam ci boromam subhanahu wa taala naka noonu yërmande yàlla mooy li nga xam ne moom moo jëkk ñëpp ñu ko ku sell ki sëñ Mbàkke Abdullahi waxee di wax ne maanaam ndem ci yàlla dañ lay yóbbu waaw kenn amul kàttan ku ñu dimbale rek moom moo am nga ne loolu dafay feeñ bu baax ci kàddu yi nga xam ne Abdullah ibnu Mas'ud waxante na ko ak Seydina Usmaan ci jamono yi nga xam ne jamono yu mujj la nga xam ne yërmande yàlla jooju mooy li mat a yaakaar saa su nekk dem ba tam li mu war a bàyyi xel fu mu toll mooy ak tuub ndax nit ci waxam matut waaw waaye la koy mottali mooy nangu sa ñàkk mat ak di reconnaître say njuumte ak saa su nekk rek di gën di dellu ci yàlla te itam di yaakaar yërmandeem ndax yàlla buur mbëggeel la buur yërmande la naka noonu itam ku woyofaloon àdduna la ci boppam te waxtoom mu mujj woowu itam firnde la ci waaw waxtu mu firnde la ci nga xam ne dem na ba Seydina Usmaan di ko tiitu ak di ko jàqal xëy na ci njabootam waaye teewul moom muy wane rek ne dénk na leen yàlla dénk na leen itam alxuraan waaw te itam rafet njort bu baax ci ñoom lépp mu aj ko ci njàngaleem rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yooyu liñ ci xamee dégg ko ci mooy suñu borom moom moo ci mat a wóolu waaw doomu aadama dafa war a def yàlla muy wéeruwaayam ndax yàlla moom mooy ki nga xam ne képp ku wéeru ci moom doo daanu képp ko ne sa itte ak sa pas-pas mooy jëfal ko liggéeyal ko jàppale ko liggéeyal suñu borom ci diineem ji moom suñu borom jàppale taxaw la dëgëral la te itam dëgëral sa taxawaay ba kenn du la mën a daane te doo daanu loolu lépp ay njàngat yu màgg lañ ñu war a def ci mboolem saxaabatul kiram waaye nag ay njàngat yu màgg yu ñu war a def la ci ki nga xam ne moom mooy Abdullahi ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu bokk na ci sërite yi nga xam ne itam doon nañ ko ci moom mooy xadis yi nga xam ne rote na jaare ci moom te bokk na ci laaj bu mu laajoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jan jëf moo gën mu ne ko xanaa julli ci waxtoom mu ne ko ginnaaw julli ci waxtoom lan mu ne ko xanaa topp ñaari waajur mu ne ko ginnaaw loolu mu ne ko jihaad ci yoonu yàlla mu ñett yoo xam ne itam yóbbal la ci bépp jullit jamono bu nekk ñu war di ko bàyyi xel moom mooy waxtu yu juróom julli mooy jaamu yàlla gën a màgg ci jaamu yàlla yi képp koo xam ne taxawal nga ko taxawal nga diine ku ko màbb itam màbb nga diine te diggante jullit bi ak yéefar bàyyi jullit moom moo ci dox naka noonu itam suñ borom saxal na ne moom rek la ñu war a jaamu te waruñu jaamu kenn ku dul moom waaye itam diggal nañu itam ñuy rafetal jëmale ci waajur yi muy lu am doole naka noonu itam jihaad ci yoonu yàlla di lu màgg di lu kawe di lu yëkkatiku nga xam ne nit ki jëmmam la yor ak alalam loolu lépp itam képp koo xam ne sàkk ngaa jël sa jëmm ji ak sa alal seeyal ko ci lu yàlla gërëm rek yaa ngi ci jihaad ndax saxaaba yi àndoon ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam na ko sëriñ bi jàngale Cheikhuna Sëriñ Mbàkke Abdullahi jàmmarloo gën doon jàmmarloo ak noon bi la ko waraloon dëgg mooy noonu ba taxawoon ne leen kàddu yàlla gi du jug bañ mu yëkkati ko ñoomee ñoo ne faaw mu yëkkati ko ñu bëgg leen cee gàllankoor ñu am ndigal ci yëkkati kàddu yàlla gi itti ak pas-pas ak pasteef nga xam ne loolu moo yëkkati lislaam ba suñu jonn yàlla te waaye la koy jàllale dëkk moom mooy jikko ju rafet mooy itam sa lépp nga jébbal ko yàlla ni ko suñu borom subhanahu wa taala waxee ci alxuraan waaw hal adullukum ala tijaratin tunjiikum min azaabin tu'minuuna billaahi wa rasuulihi wa tujaahiduuna fii sabiilillaahi wa lakum ajrun kariim nga xam ne mooy def jaayante rek sa lépp ko fas yéene koo seenal ci lu yàlla gërëm moo xam ci ibaadaat yi wala muamalaat yi sa lépp rek nga itte ji di maanaam kàddu yàlla yëkkatiku sa lépp di liggéey suñu borom azza wa jalla tabaaraka wa taala muy itam sërite boo xam ne jotee nañ ko ci Abdullah ibn Mas'ud mu jóge ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam bokk na itam ci sërite yi ñu jotee ci moom mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne amul benn jullit boo xam ne lor dina dal ci kawam lu dul ak ne yàlla daf ko ci sippal li nga xam ne moom moo di ay bàkkaaram ak ay ñaawteefam loolu lépp itam ñu mën koo jëriñoo bu wér a wér nga xam ne doomu aadama bi jullit bi lépp loo xam ne rek dikkal na ko ci lor
ndaw loo xam ne suñu borom da ci nam mi sippi ay bàkkaaram ak ñaawteefam loolu lépp rek di ay njàngat yoo xam ne dangay gis ne saxaabatul kiram ñu ñu koy jëriñ ba tey muy kàddu yoo xam ne boo xoolee alquran da nga ko ciy gis waaye itam boo teewloo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga ko ciy gis yàlla suñu borom subhanahu wa taala dolli ko ay leer ak i ngërëm moom Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu te taas ñu ci barkeem. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. باعوا فضولا بذكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا بالمناجاة